am na benn boroom xam-xam ci àddina bi faatu na bu yàggul ñu ko tuddee Maxime Robinson bu ma xel naxul mi ngi judd ay 1915 mi ngi faatu 2004 yàggul faatu. li mu bind ci téere yàlla yu moo la ko mën a wax man rafet naa njortu dee na ci lislaam dafa bind téere tuddee ko la vie du prophète Mohammed mu ne ëllëg àddina du mën a am solution bu du ñu jaar ci Seydina Mohammed mu bind beneen téere tuddee ko l'islam ak communisme wala l'islam ak marxisme beneen téere mu bind ko tuddee ko capitalisme ak l'islam am beneen téere bu mu bind ne Israël fabrication bu colonisation dafa doon xeex colonialiste yi te tubaab la mi ngi juddoo France